مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه غر الميامين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا ورجائنا وسندنا حامد لواء الإسلام المجد الأكبر الشيخ أحمد بامبا نفعنا الله بركاته وبكلام أشفي صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم وبتوالف عن القلوب من يلتمسون العلم في كل زمن. bokki jullit yi bokki taalibe yi mboolem mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seen télévision Mafatihul Bichri TV waaye nag safoo seen émission bu am solo bi nga xam ne mooy fajaru Bichri ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne turam ak santam nuyoo bi nga xam ne moom lañ suñu borom tànnal ñu war ko nuyonte te muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi xam ngeen niñ ko baaxoo di defee te saa su nañu koy defee noonu mooy sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moonu may ak tal akuk fekke waaye may nu wér gi yaram ba nu mën a jàkkaarloog bokk yi nga xamante ni ñoo ni seetaan ñu ngi koy sant bu baax moom sunu borom subhaanahu wa taala di julli ci yonenteem bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam di sant Cheikh Ahmadou Bamba qaala lahu llahu maxtaara lahu waaye di ñaanal xalifaam bi Sëriñ Sidi Moxtaar sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye noonu lañu ñaanale xalifa bu maam Cheikh Ibrahima Fall Sëriñ Cheikh Jëmm Fall sunu borom dafal ko tawféex ba ndaal yi mu naalal borom Tuubaa lépp mu àggale ko ci sagoom. mbokk yi xam ngeen duñ lañ mukk di ñaanal xalifa bu maam Cerno Ibrahima Faati Sëriñ Abbas Mbàkke sunu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool ba li nga xam ne naalal na ko borom Daaru Muxti mu àggale ko lépp sagoom te ànd ko ak moom. ñaanal sunu buntu ci moom Sëriñ Abdul Xuddus Mbay xalifab Sëriñ Ababacar Mbay sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. duma deñ mukk saa su ne suma tolloo fii ñaanal sama bokk yi nga xamante ne ñooy bokki jullit yi waaye rawatina bokki murit yi waaye rawatina bokk yi nga xamante ne nag dañoo safoo seen émission fajaru Bichri. kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu di la ñaanal di la sargal di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala loolee mu ñaanal ci Mafatihul Bichri yàlla na ko sunu borom defal mooy waxut liyal yawma tadaaruki jamii maa faatani minal xuyuur yaa samii. sunu borom subhaanahu wa taala li nu rawan lépp ci lu baax moo xam fu mu baaxe ak ku baax ku ko mën a def loolu lépp rawan na ñu dab ko bilaa takallufin wala alaa'i yaa xayra man nuujiya bishanaa'i. yàlla na ko sunu borom subhaanahu wa taala defal. mbokk yi xam ngeen ni fajaru Bichri saa su nekk ñu koy ànd ak yéen ci ay thèmes yu wuute waaye nañ leen ko diggee woon saa su nekk muy dem ci wala muy ñëw ci wala muy dox ci alquranul karim wala xaddis yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wala njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba qaala lahu llahu maxtaara lahu moo xam ci ay dénkaanam la wala lenn ci téere yi nga xamante ni mag ñi ànd nag moom dañ ko bind ci moom waaye loolu lépp doonaat njariñ loo xam ni day dellu siwaat ci bindeef yi subhaanahu wa taala mooy bindeef suñ borom yi waaye duggaat ci njàngalem yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di mu waxal ni xayrukum man taallama alquran wa alamahu te mooy ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale. mbokk yi looloo tax saa su nekk ñu indi ay thèmes yu am solo ba tey rek ñu indiwaat dénkaan yoo xam ne sëriñ bi moo ko dénkaane muy dénkaan yu am solo yoo xam ne ba tey ni ñu ko doon waxee rek dañ koy indi ci biir ajo bi yi muy tontu yi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa daan na ko tontu wal wazaaya ak dénkaan yi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa daan na ko dénkaane te muy dénkaan yu am solo. xëy na yu bari lay doon waaye ñu dag ko ay xita kon dafa mel ni teemu tay bi dénkaan bi ñu jëkk indi mooy wasiyatul hidaayatu ila siraatul mustaqim mooy ndénkaan loo xam ne day jubal nit ki jëme ko ci yoon wu jub wate mooy siraatul mustaqim te mooy yoon wi nga xam ni mooy yoon wi jëm ci sunu borom subhanahu wa taala
ni ma koy faral di waxee rek ñu ngi sant bokk yi nga xamante ne naka jekk dañuy topp émission yi waaye dina ci jox seeni xalaat waaye nag di gën a feddale ne dénkaan yi buñ ko mënoon di liir ba noppi loolu indi yax bi ba noppi ngir ki ko amul woon man koo am ndax léeg-léeg nga gis koo xam day sori te xasida gi mi ngi koy door a dégg te xëy na da koy bëgg a bind di ko topp par benn lu mu ci xamul laaj ko lu ko ci umpit mu laaj ko loolu waral xasida gi dañ koy liir ba mu jeex ñu door a indi nag li nga xamante ni moom la suñu borom may ci ak dégg. bismillahi rahmaani rahim allahuma bi xaq wajillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa jal hadihi alwasiya hidayatan ila sirat almustaqim alayka bil ilmi wa bil amali ma taaddubin murafiqan shayqan jama fal ilmu xayru ma bihi staada alfata li annahu yukrimuhu xaysu ata wal amalu saalihu xayru saadi fal ilmu duunahu gururun baadi wal adabu mardiyatun afdalu jamal fa waanin duunahu tamasulul dalal alayka bi salaasati almaskura fa hiya lada rabbil wara mashkura wa laasimi sabra ala taati wa an siwa alxayraati biltifaati wala turafiq fi taallumi siwa xillin wa fiyin si salaasati alxawa wa faariqu taswifa wa tawaaniya ala alqawri taxwi majdan aaliya wa faariqi saxsa allasi la taxtadi bihi lada taallumin wa tahtadi fa haadihi wasiyatun biha tafoq jiilaka xabiltaha nusan yafoq. loolu di ab dénkaan boo xam ne dénkaan bu am solo la boo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko dénkaane wax ni lii kat ab dénkaan la boo xam ne ginnaaw bu mu jullee ci sunu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne mu màgg la julli tey sëlmal daal di yàlla dolli barkeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu kilifa gi Muhammad ak ay ñooñam ak i saxaabaam daal di na def bi leen dénkaan wajal haadihi na nga def bi leen dénkaan haadihi wasiya bi leen dénkaan hidaayatan muy ak jubal goo xam ne ila siraatul mustaqim day jëm ci siraatul mustaqim te mooy yoon wu jub ba te mooy yoon wu jëm ci sunu borom subhaanahu wa taala. da cee wax ni Sëriñ Tuubaa da cee wax ni ci leeral ginnaaw bi mu ñaanee dénkaan bi doon luy gindee jëm ci ak njub la tàmbali wax ni maa ngi leen dénk xam ak jëfe. kon gis nga Sëriñ Tuubaa naka jekk loolu bokk na ci li nga xam da ko daan digle mooy xam ak jëfe. dénk naa la xam boole ko jëfe waaye ba mu waxee dénkaan boo xam ne daa wax ci xam doole ak jëfe da caa teg ak ay teggin nga xam ne kon xam ak ay jëfe li nga xam boole kooki teggin bokk na ci li nga xamante ne maanaam mooy dimbali doomu aadama yi ak muñ ci jaamu yàlla yi nag boo ko déggee mooy am na foo xam ne sëriñ bi wax na ko nee na jaamu yàlla sax ku muñut mënoo ko maanaam fokk nga muñ ba yàlla neexal ko mu door a neex ni ko noonu aw naqar bu la ko tegee fokk nga muñ waaye bànneexit boo ko amee kon dalaa digal na mu ko waxe woon ni na ngeen di jooy lu bari tey ree tuuti maanaam loola kon boo amee bànneex da nga ko war a bëggee ndànk waaye boo amee naqarit nga sant sunu borom te muñ ko ak bàyyi yéexe jëf yu baax yi maanaam jëpp jëf joo xam ne jëf ju baax la bu ko yéex a jëf saa sa xel nekkee rek mu wóor na ne lii jëf ju baax la gaawal dem jëf ko ndax loolu li ci sëriñ bi di bañ mooy saytaane dugg ca ba di la ko yàqal ak di daw képp koo xam ne du ngeen roy ci moom képp koo xam ne jikkoom neexu la jënn jëfam doo ko roy ci moom jëf ju baax Sëriñ Tuubaa nee na digal na la nga gaaw di daw jëm ca kookee nee na soo dee jàngit ngay ànd ak koo xam ne ku jàng la koo xam ne roy ci moom ak di yéene mel ni moom saa su ne loolu bokk na ci li nga xamante ne day defar pas-pas waaye koy àndal mu wóor la ni kii bëggoo roy ci moom jënd jëf nee na kooka na nga ko bàyyi tey ànd ak ñoo xam ne danañ doon royukaay ci yéen képp koo xam ne rek doon na royukaay ci yow Sëñ Tuubaa nee na digal na la ngay ànd ak kooka moo tax muy wax ne dénk naa la xam-xam ak jëfe boole kooki teggin te ngay ànd ak ab sëriñ boo xam ni sëriñ bu lay tegtal xam-xam ak jëfe la waaye nag boole ak ay teggin yu rafet ndax nee na xam-xam dafa bokk ci li nga xam ne day dolli nit ki comme ni nga xamante ne noonu lay tereel nit ki fu mu fi ne xam-xam bu ànd ak i teggin
dafa bokk ci li nga xamante ni lépp lu nit ki di dolli koo rek nee na loolu moo ca gën te nee na day teral doomu aadama bi fépp fu mu fi ñëwee. daal ne wala amalu saalih xayru saad daal ne jëf ji yiw nag mooy ngën nga yóbbal lépp lu nit ki di yóbbuloo jëf ji yiw moo gën ci moom ndax lu dul loolu na xam ne ab xam-xam la boo xam ne dafay léeral nit ki. nee na teggin yu rafet mooy ngën gi taar ci jëmm ji nee na ñaar yooyee muy ak xam-xam ak teggin nee na bokk na ca la nga xamante ni day taaral doomu aadama gi te it da koy musal ci li nga xam ne mooy ak réer daal ni dénk naa la ñett yoo xam ne yu may tudd lay doon fii nee na fa sun borom it tudd nañ ko nee na mooy lan mooy taqoo muñ ci jaamu yàlla yi te nga taqoo aw yiw bañ a geestu jëm ci leneen lu loolu waaye taqoo xam-xam waaye taqoo ak boroom xam-xam yi nee na ñett yooyu soo ko defee da nga làq mboolem aw yiw waaye nee na nga tàqale koo xalset na ma maanaam li ñuy wax taswif xalset na ma def nangam nangam ne dinaa ko def nangam su ma amee jot dinaa ko def nee na loolu Sëñ Tuubaa nee na na nga ko bàyyi waa ak it di yeexe jëm ci li nga xamante ni wóor na ni lii bëgg nga koo def te yéene ko nee na loolu bokk na ci li nga xamante ni rawatina yi nga xamante ni yu baax la lépp lu baax loo xalaat bëgg koo def rek nee na loola na nga gaaw dem ca ndax nee na loolu soo ko defee da nga làq tedd nga joo xam ne tedd nga ju kawe lay doon nee na na nga ànd ak jëmm joo xam ne nee na nga tàqale koo ki nga xamante ni booy ànd ak moom doo roy ci moom tàqale koo ca bu gaaw jëmm ji nga xam ni doo roy ci moom sax sa ladi la taqtadi bihi la daa taallumi wal tahtadi maanaam na nga gaaw tàqale ko jëmm ji nga xam ne doo roy ci moom mukk te it bokkul ci ki nga xamante ni da lay jubal ci wala mu di la xamal loo xam ne ak njub la daane lii kat ab dénkaan la boo xam ne dénkaan bu kawe la boo xam ne soo ko defee da nga kawe sag maas te it dana la ci jublu ci yow laabire goo xam ne dana tax nga doon koo xam ne da ngay kawe te kawe boo ko see def mooy kon texe nga te raw nga sag maas loolu mooy jëmmi dénkaan bi nga xamante ne moom la sëriñ bi andi ba tey bokk na ci ay waxam moom Sëriñ Tuubaa daan na wax ni alaamatul aarifi billaahi alkarim xalbun muwaxidun bi dukrin laa yarim maa tawajjuhi rabbil kaafi fi siddatin wa amanin akaafi Sëriñ Tuubaa xaala lahu llaahu maxtaara lahu nee na màndargam ku xam yàlla mooy xol boo xam ni day jekki ci wéetal yàlla maanaam xol boo xam ne saa su ne maanaam mi ngi foo ko fekk xolam booba ma ngay wéetal yàlla ànd ak di ko sant saa su ne léppam jublu sunu borom subhaanahu wa taala boo amee kóolute ak boo ko amul boo nekkee ci mbég ak boo nekkee ci naqar loolu nag mbokk yi lu jafe-jafe la xam nga kon ndeke aarif billaahi ki xam yàlla dëgg nga xam ne mooy mandargam ku xam yàlla dëgg mooy koo xam ni saa su ne xelam day jekk ci wéetal yàlla maanaam saa su ne xelam du jug mukk ci wéetal yàlla lu mu mën a doon rek da cay wéetal yàlla foofu xam ngeen ni Cheikh Ibrahima Faati loxob wala përëgum di joorum Sëriñ Tuubaa xam ngeen ni jikko ji bokkoon na ci liñ ko tàgge woon ndax moom lu ma saa ñëw ci moom day wax alhamdulilahi rabbil alamin loolu nag mooy saa su nekk sa xel du jug benn yoon ci wéetal yàlla subhanahu wa taala ànd ak di ko sant saa su ne nga xam ne lu dikk rek buñ ko ne nit daa faatu mu ne alhamdulilahi rabbil alamin bu ne nit dafa am gan mu ne alhamdulilahi rabbil alamin bu ne nit daa xew dara mu ne alhamdulilahi rabbil alamin nga xam ne saa su ne léppam jublu sunu borom subhanahu wa taala nga xam ne boo amee kóolute ak boo ko amut maanaam lépp rek nga di ci wéetal sunu borom subhanahu wa taala ak di ko doyloo boo nekkee ci mbig ak boo nekkee ci naqar nga xam ne xàmmee woo mbig ak naqar mbokk yi loolu nag lu jafe-jafe la yàlla na ko sunu borom subhanahu wa taala defal Sëñ Tuubaa daal nee na kooku mooy ki nga xamante ne mooy dëgg-dëgg aarif billaahi ba tey mu waxaat lu am solo ci ñi koy siyaare dafa wax ni yaa ayyuha zuuru minni aqbalu nasihatan nafiatan man yaqbalu faltakun amala fi luyuni qalilatan yaa qawmi kulla xiini wa laazimu tawadduan maa itiqaar nufuusikum fi kulli leylin wa nahaar laa tafcalu shay'an bi gayri idn fal idnu sartun fi qabuli sa'ni kunu muhibina li wajhi llahi shaykhan yaqulukum an ilmanaahi
baarakallah. sëñ Tuubaa dafa wax ni xaadalahu llaahu maxtaarul nee na yéen siyaarekat yi déglu leen labir gii mooy bàyyi leen rëyal seeni jëf, lu ngeen def na ngeen koy xeeb, lépp lu ngeen def ci àdduna na ngeen koy xeeb. damaa siyaare ji woon sama sëriñ, jox naa ko fukki million, jox naa ko fukki dërëm, jox naa ko ñaar dërëm. nee na lépp loo def ak lu mën a toll rek nee na na ngeen koy xeeb, na ngeen koy xeeb. ndax gis nga ni lu mën a xew mooy bare gi ak néew gi lépp bu doonee addee Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa nangul ko boppam loola luy jariñ doomu aadama lay doon. foofu saa suñ ko waxee sunu xel dana dem ci sunu sang bu tedd ba Seex Saalihu Mbàkke mas na ko leeral bu am solo. dafa waxaat ni bokk na ci njariñal addiya daane Sëriñ Tuubaa nee na Sëriñ Tuubaa waxul ni mooy njariñ yëpp de waaye dañu Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci njariñal addiya day barkeel la bari woon di bari la néewoon di def fu dara nekkul woon. xam nga nag mbokk yi dafay mel ni doomu aadama lépp lu muy wut te xam ne bari na lam ca gën a bëgg mooy mu barkeel. lam am su fekkee néewoon na lam bëgg mooy mu bari. bu dara nekkuloon fi barab la fa ne nga jël ko joxe la nga ca bëgg mooy tijaarati la day lan tabura te mooy mu gën a bari. te xam ngeen ni sëriñ bi daan na ko wax lu baree bari benn dërëm addiya day dàq juróom-ñaar fukki dee ñaaw, day tax a mujj ci sa maas, day musle ci feebar ak yeneen ak yeneen ak yeneen. kon dégg nga jàngale Sëriñ Tuubaa yooyu la Sëriñ Saaliw jël firi ko ci ay wolof yu gàtt te mooy bokk na ci njëriñal addiya day barkeel la bari woon di bari la néewoon def fu dara nekkul woon. moo tax mu ne na ngeen ko xeeb lu mu mën a doon tey toroxlu day toroxlu seen bopp, maanaam di toroxlu ci foo toll di toroxlu wan ne yow amul benn cër bu yeyoo ci yow da ngaa war a doon koo xam ni koo gis rek yaa ko war a jox cër. loolu bokk na ci jikko yi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa dénkan na ko ñu ñëw di siyaare ci moom. bu leen def dara te amu leen ci ndigal, bu leen def dara te amu leen ci ndigal, ndax ndigal mënta ñàkk. tey ndigal ku ne xam na ne ab sart la ci nangu jëf, noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxe mooy tax ñu nangu sa jëf. saa yu Sëriñ Tuubaa bu la digalee dara boo ko defee loola des koy nangu, ndax Sëriñ Tuubaa deesul delloo daraam. mën naa cee nettali rek lu am solo loo xam ne dinaa faral di ko wax, kon kiy dégg dana xam ni ndigal ndekete mooy tax ñu nangu jëf. sëñ Abdou Xudoos Mbay mii ma faral di wax di ko ñaanal waajuram sëriñ Abou Bakar Mbay kaañ fóori la woon, ku jàngan alxuraan la, doomi soxna la woon ku mokkalan alxuraan la, daan ko jàngale. waaye yàlla dogal na xumaag la jébbuloo, waaye bi mu jébbuloo Sëriñ Tuubaa da koo joxoñ maam Cerno Birahim. waaye bi mu ñëwee sanc daaraam jee nga xamante ne mooy giringal dafa nekk dafa jaamu yàlla subhaanahu wa taala. li lay xamal ne maanaam nangu jëf ci ndigal laay leeral, moo tax ma andi kooku comme exemple. bi nga xamante nekk na giringal Sëriñ Tuubaa yebalaat fa ku ñu wax Sëriñ Taala Njaay ni ko boo demee waxal Sëriñ Buubu Mbay na ñëw wuy si ma. mu jaar ci maam Cerno tàgg ko, maam Cerno boole kook ndaw ni ko demal wujji Sëriñ Tuubaa. bi mu ñëwee njaareem fekk ko fa, Sëriñ Tuubaa daf koo wax ni ko alxuraan moo ma kalaame ak yow, waaye da koo wax ni ko noo koy defee. mu wax ko nu mu koy defee, mu ne ko na nga xam ne alxuraan fii lay baaxee. daal ne ko bis ni ko tey defaral nañ la ko, yaa ngi mel ni ko yoroon tubéy ju amatul ñoor, waaye bis ni ko tey defal nañ la ci ak ñoor. ni ko na nga koy def ñaari ràkka bala nga tëdd. loola moom la saxoo ba ni mu fi jógee. loola kon la ko may barkeb alxuraanul karim mooy digal gi ku Sëriñ Tuubaa digalaat. te loolu bari na ci nettali yoo xam ni am na mag ñi ñu daan def nangam loo xam ne ginnaaw bi leen ko Sëriñ Tuubaa digalee ci lañ door a gis ni nag ñu ngi ci door a am dëgg li suñu borom subhaanahu wa taala digee. te loola xëy na ñàkk ndigal gën sa ñàkk ndigal moo tax ndigal dafa bokk ci sartu nangu jëf, moo tax Sëriñ Tuubaa di ko fii. te ngeen farlu ci sopp bépp sëriñ bu leen wommat, maanaam bépp sëriñ boo xam ne leen di wommat jëmee suñu borom subhaanahu wa taala. xam nga kon Sëriñ Tuubaa looloo tax daa matale. loolu moo xam Yonent bi saa saa ni ko wa huwa akmalul waraa xalqan wa xulqan shahra wa mislu xattu lam yura wa lam yura fi siyami. jikko jooju Sëriñ Tuubaa suñu borom da ko rafaatale. moom dafa mat, bokkul ci ñi nga xamante ne dañuy wax ne sama werd boo ko yoree dootoo mën a
siyaare benn sëriñ. moom daf ne bépp sëriñ bu leen di wommat jëme ci sunu borom subhaanahu wa taala nee na kooka sëriñ booba na ngeen ko jege tey sàkku ci moom ñaan tey barkeelu ci moom. rawatina nag koo xam da leen di jege la sunu borom di leen sore lépp lu ñuy tere kon kooku moo di sëriñ. ba day sëriñ Tuubaa waxaat na ni xayru taami lil muridi saaliki dawaamu dikri zil jalaalil maaliki wa xayru saadihi tuqaa wal faqru liman lahu al qabru wa baadul amru ama silaahu faqul sayfun wara bihi yakunu xaati an xabla tama. muy dénkaan moom solo moom it bu gàtt boo xam ni làmboo na lool ay njariñ. Sëñ Tuubaa xaala lahu llaahu maxtaara lahu nee na kuy wut yàlla sunu borom subhaanahu wa taala da ngay def tudd yàlla muy saw ñam. kuy wut yàlla da ngay def tudd yàlla muy sag lekk nga xam ne foo toll yaa ngi def li ñuy wax awqala muy auzu billahi min asheytaan rajim, xasbala muy xasbi allahu wa nimal wakil aw xasbuna allahu wa nimal wakil, basmala ak bismillahi rahmani rahim ak tahlila muy laa ilaha illa allah. nga xam ne foo toll rek yow da ngay jàpp ne saw ñam mooy tudd gi ngay tudd suñu borom subhanahu wa taala di jàng alquranul karim sa xol bi di naat waaye di jàng xasiday Sëriñ Tuubaa yi xaaral lahu llahu maxtaara lahu waaye foo toll wut ay dog yoo xam ne da nga koy def ci laa ilaha illallah. ndax laa ilaha illallah bokk na ci li nga xamante ne day sellal ruuxu nit ki waaye di sellal jëmmi nit ki waaye di ko gën a jigéele yàlla waaye di ko gën a soreleel iblis waaye di ko gën a jigéeleel àjjana waaye di ko gën a soreel sawara. kon moo tax mu ne kuy wut yàlla sunu moom subhanahu wa taala nay def tudd yàlla muy saw ñam te mooy sag lekk, def ragal yàlla ak ñàkk muy sab yóbbal. muy lu doy waar, def ragal yàlla ak nangu ak ñàkk muy sab yóbbal. ndax ki jëm ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala fokk mu nangoo jàkkoonteeg ak ñàkk waaye fokk mu nangoo jànkoonte ak ragal yàlla subhanahu wa taala. su ko defee bu ko defee def ko ab yóbbalam ànd ak moom sunu borom mën na koo dimbali. def sàmmonte muy sa jeesi ji ngay ngànnaayoo, sàmmonte nga def ko muy sa jees ji nga xam ne moom ngay bocc di ko xeexeek saytaane saytaane wal iyaasu billaah, yàlla sunu borom musul ci moom. sàmmonte mooy lu la wóorul baax na nga bàyyi ko, loolu mooy sàmmonte. lépp loo xam ne wóoru la lii baax na wala baaxul nga di ko laam-laam rek bokk na ci sàmmonte, loolu da nga ko war a bàyyi. mooy tayit loola muy sàmmante googu bokk na ci li nga xam ne dañ ci rawante ci kemtulaay itte yi. maanaam nit ki nu mu sàmmontee ci digganteem ak boroomam, nu mu sàmmonteem ci digganteem ak boppam, ndax digganteem ak boroomam sàmmonte gi mooy li ko war ci digganteem ak boroomam lépp mu di ko def. waaye digganteem ak boppam mooy cëri boppam yi mu fexe ba benn cër du ci jublu fu ko yàlla jubloowul. kon loola bokk na ci li nga xamante ne su ko defee itteem mooy di sàmmonte boole kook di ragal yàlla ak di toroxlu, loola suñ borom dana ko ci may martaba mu kawe kawe. te it boole kook mbooleem gis-gis yépp rek mu am ci itte yu kawe ci fexe ba lépp loo xam ne wax nañ ko ci góor yàlla ngoo xam da doon jaamu suñu borom subhanahu wa taala, mu fexe ba gis-gis ba mu cay am mooy kooka yàlla comme bindul kenn ne kii kat moom la ñoom ñii lañ jagleel ni ñooy am martaba sàngam wala qualité nit yi sàngam ñooy am martaba sàngam wala yeneen ak yeneen nga gis ni kon lépp loo gis ni nit am na ko ci lu baax nga jàpp ne lii kat war naa ko mën a am. te fa nga koy amee mooy nii mu ko waxee mooy ragal yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ngay def tudd yàlla muy saw ñam, def ragal yàlla ak ñàkk muy sa yóbbal, sàmmonte nga def ko muy sa jees ji nga xam ne moom ngay gànnaayoo. leeral na la ko. sàmmonte mooy lu la wóorul ni baax na nga bàyyi ko. lépp loo xam ne wóorul la ba xam li baax na ak baaxul rek loola nga bàyyi ko, ndax loola bokk na ci li nga xamante ne ci lañu rawante. tey bokk na ci li nga xamante ne may nit ki yitte yi nga xamante ne day tax mu am gis-gis bu rëy suñu borom subhanahu wa taala. ba tey ñu ñëwaat ci beneen dénkaan bu am solo boo xam ne sëriñ bi wax na ko moom it na ma ko waxee woon xasida yu guddi yi nga xamante ne xëy na danañ ko mën a jeexal, moom dañuy indi xasida gi ba mu jeex ngir kiy déglu moom it mën ko jàpp comme ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen gi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا قائل فليقل خيرا يا من أوحيت إليه وافعل الخير محمد وآله وصحبه وسلم بجاه عليه الصلاة والسلام بآله وصحبه أقوالنا وأفعالنا وغيرها من غير خير آمين يا رب العالمين. loolu mooy tarjumaan ji muy lu am solo loo xam ni danañ gis ni Sëriñ Tuubaa yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala fayal ndax moom Sëriñ Tuubaa dafay dikkal ngir jàngale. boo xoolee li mu tënk fii ci fal yàqul xayran rek da ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal na ko ab addis bu yàgg te ginnaaw bu musloo ci seytaane munu jàmmi muslu ci moom ak ay sëtam ak jax-jaxili seytaane ni suñu borom yaa ngi ma musal ci pexey seytaane maa ngi muslu ci yow nga bañ maa teewal ci ay mbiram wala nga bañ maa teewe ay mbiram daa tudd tur yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan sunu borom ci jëmmi sunu borom subhanahu wa taala mu tedd mi jullil te sëlmal te dolli barke ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo waxal ne fal yàqul xayran na nga wax aw yiw aw yasmut wala nga noppi mooy addis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal ni man kaana yuminu billah fal yàqul xayran aw liyasmut képp koo xam ne gëm na yàlla subhanahu wa taala ak bis pénc na wax aw yiw wala mu noppi moom la waxal nag yonent bi nga xam ne moo wax ne fal yàqul xayran waxal aw yiw daa ne ko yaa man yow mi nga xam ne aw xayta yaa ma yankiwal ilayhi ci moom wafalu na ngeen jëf kon gis ngeen ko alxayra aw yiw mas na koo firi ni wafalul xayra nu ngeen koy firee ñu ni ko wafalu na ngeen jëf alxayra aw yiw mu ne loolu de kon dana gàtt firi ni wafalu juróomi baat la alxayra dafa wax ne juróom-ñaari cër yi alxayra mooy juróomi baat yi wafalu mooy benn ñaar ñett ñeent juróom-ñaar yi dafa wax ni wafalu nu ngeen koy firi alxayra aw yiw ñu ne ko ñu ne ni ñu ko gisee mooy wafalu nu ngeen jëf alxayra aw yiw mu ne loolu de dana gàtt wafalu daane wax ni juróom-ñaari araf la alxayra juróomi araf la daal dafa wax ne juróom-ñaari cër yi nan sax ci juróomi ponk lislaam yi te bañ koo génn. Sëñ Tuubaa yàlla na ko suñu borom fayal Muhammad daal ni ak ay ñoñam ak saabaam tey nag nga musal ci darajaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nga julli te nga sëlmal moom ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñoñam ak ay saabaam daal ni ñun suñu wax aqwaalanaa mooy suñu wax wafaalanaa ak suñuy jëf wa gayraha ak yunul yoolu min xayri ci aw xayri aw yiw amin yàlla nga nangu yaa rabbal alamin loolu andi jëmmi dénkaan bi nag fawzun yaduumu wal muna wal faraxu liman bi ilmin wa bi saayin yafraxu laysa yafuusu bil muna fi abadin ila alladi alima sha taabudi yaquuduhu al ilmu maa al ibada ila salaamati maa salaama qul xaysu qultu al xayra wasmut an darar laa tantiqan bi fiika ilaa bi durar laa tushqil lidaana bilfuduli wa min ila fadili an mafduli xus almanafia wa diddaha daa wa bi bi sharxi almustafa naa bi daa yaa taaliba rida alilahi warrasuli wa yabtagi nayl almuna wa xayra rasul rida alilahi wa rida nabiyi fi amalin bi sharxi mardiyi ikraamu sil jalali wal ikraami maha anaan man faaza bil maraami wajih li rabbika alkarimi kullaka yaqud laka al ajra wa yuksiru kullaka ilayhi wajih ma turidu tarbaxu wala tuxawi alladi lam yubbaxi falaahu man nawal quyuura faali wa faal muabadun inda alladi ma shaan faal ibadatu allasi xawal imaana wa axawayhi tuurisu l amaana liman lahu l imaanu was islaamu ma aqihima kull faslin xad jama wajih fi'laka ila aldayaani bisi salaasatin bila isyaani ilayhi shir bisi salaasatin bila taqawufin wa min hurumma taqabbala aw taqabbula utlub qabulan aqdi wal aqwali wal fi'li min mu'til ataliya wali lillahi tubtu fi zahirin wa batini yasfu laka mamaruka al mawatini xayru fi'ali ma udimu wa waqa fi sunnati almuxtaari xiinama waqa yaqbalu rabbuna fiaalan
uhdizat minha ila lam takun minha nabisat rabbuka ardi bittibaa al mutbai wa bittibaa bil hudal bid'atul bi' wa hadhihi al abyatu baraka allahu tabaraka wa taala fiha nushirat alayha barakat usuliha wa laha min asrari wal anwari wal manafi wal khuyri dunyawiyati wal akhrawiyati ma la masida alayhi wallahu taala muwaffiqun lissawab minhu narju rida wal xabul. muy dénkaan bu am solo, dénkaan bu doy waar. boo xoolee ci tarjumaan ju mujj rek da nga gis ni sëriñ bi ñaan na ci ñaan ngoo xam ni bëriwul sax fu mu ko lu mu koy ñaan. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu nee na ki nar a texe te nar mucc ëllëg mooy koo xam ni koo xam ne day xam maanaam day jàng ba xam ba pare di ko jëfe. nee na kooku mooy ki nga xamante ni wóor na ñépp ni kii nar naa texe ëllëg te it nar naa mucc. mooy koo xam ne am na xam-xam ba pare boole ci di jëfe lim xam. al ilmu wal amalu jërhëraani li xayri daarayni yajlubaani. nga xam ne xam-xam ak jëfe ñaari wurus la yoo xam ne day bijj nit ki jëme ko ci ak mbaax te loola mooy xam-xam ak jëfe. ndax Sëñ Tuubaa daan na wax ni ku leen jaay bari xam-xam na ngeen ko jaay ci mën a jëf, ku leen jaay ab judd na ngeen ko xaar ci aadama ak awa, ku leen jaay ak bari alal na ngeen ko xaar ci ak doylu. kon xam-xam ak jëfe bokk na ci li nga xam ni mooy tax nit ki mucc ëllëg te mooy tax nit ki doon nit ku texe. kon di leen wax lu baax, di leen wax lu baax mooy la ma xam ne waf alul xayra fal yàqul xayra, na ngeen wax aw yiw. kon di leen wax lu baax, lu baaxul ngeen noppi ca, lépp loo xam ne baaxul dañoo digal mu noppi ca. kon mbokk yi rawatina mbokk yi nga xamante ni ñoom la yàlla nattoo ñuy wax ci média, ndax nit ki lu ko neex rek wax déedéet, ndax nit ki lu ko neex rek wane déedéet. kon lépp lu baaxul ndekete nit ki da cee war a noppi ngir mu mën a mucc ci mbugale suñu borom subhanahu wa taala. te day bare na nit koo xam ni aw làmmañam moo ko nar a yóbbu sawar wala yaasu billaahi. yàlla nan bokk ci ñi nga xam ni noonee ko Sëriñ Tuubaa waxee woon saddit lisaani nawwir janaani safil amaani wasit baraay. mu daasal na sunu làmmañ ñu ciy wax lu baax, leeral suñu xol ba dara du ci génne loo xam ne ku ko dégg muy musiba wala muy lu mën a yéesale ay nit wala luy mën a jur tuur bakkan wala muy loo xam ne day mën a alag nit. yàlla na suñu borom subhanahu wa taala dimbali ñun daal ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala minal xaddimi ilal xaddimi misaanan, tàmbalee ci Sëriñ Tuubaa waaye yem ci moom rawatina ci ay jàngaleem. di leen wax lu baax, lu baaxul ngeen noppi ca, bul caaxaan mukk ci saw làmmañ. làmmañ xam ngeen ni bokk na ci gën a cër yi gën a dansé ci nit. boo xoolee ni ko yàlla binde da ko wutal, dafa mel ni am néeg waaye wutalaat ko kees boo xam ne da koo tëjaat ci biir maanaam da ko wutal am néeg tëj ko ca waaye wutalaat ko ak kees goo xam ne daal tëjaat kees googa. mooy xam ngeen aw làmmañ ca biir la nekk, yàlla wutal ko fanweeri bëñ ak ñaar, làmmañ na ca biir mu wutalaat ko ay tuñ mu tëjaat leen. kon làmmañ dafa mel ni suñu borom bëggul mu génn. kon war nga lépp loo koy génne muy tudd ci alxuraanul karim wala tudd ci salaatu ala nabi wala tudd ci laa ilaha illa allah wala tudd ci xasida Sëriñ Tuubaa yi xaada lahu llaahu maxtaara lahu. kon bul ci caaxaan mukk ci saw làmmañ. làmmañ di xam ngeen ne cër yi saa yu ñu xëyee dañuy wax, dañuy ñun ñëpp dañ ko naan soo juboo rek ñu jub waaye boo dëngee rek ñu dëng. Sëñ Tuubaa mi nga wax ni awit lisaanaka xawlal xayra toxsa biha inna lisaana liman awaahu taxtaadu. tàmmalal sa làmmañ wax lu baax, kon da nga làq aw yiw, kon da nga ca làq aw yiw, da nga ca làq lu baax. làmmañ la nga ko tàmm rek loolu lay tàmm. kon yàlla na sunu borom dogal sunu làmmañ ñu tàmm ca wax lu baax, te mooy lépp loo xam ne lu jëm ci yéwénal mbir la, moo xam mbiri àdduna la wala mbiri àllaaxira. di ci wax lu baax rek, bu ci wax lépp dara lu bon. yow mi sàkku ngërëmul yàlla subhaanahu wa taala, maa ngi lay xamal ni ngërëmul yàlla mu ngi ci topp sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
kon képp koo xam ne sàkku ngërëmul yàlla mënu koo am mukk lul da koo jaare ci topp sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax sëriñ bi naka jekk daan na ko digle ba muy jàngale sax xeeti xam-xam yi daf ni mënoo am mukk xam-xamu tasawuf te jàngoo xam-xamu fiq waaye bul am fiq ak tasawuf it te jàngoo xam-xamu tawxiid wa man tafaqaha bila tasawufin faqad tasandaxa. kon lu mën a xew mooy ku bëgg a dem ci sunu Boroom subhaanahu wa taala fokk mu jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jaare sa jaamu yàlla ci sunu Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. sunu Boroom nag kum tàmbalee teral nga fàtte mboolem coono boo mas a am. kon mbokk yi gis nga ko ndekete nit lu mu sonn ci mbir, lu mu sonn ci jaamu yàlla, lu mu nangoo muñ, lu mu daj ci wut xam-xam, lu mu daj ci nangam bu ko yàlla tàmbalee teral rek coono bu mu mas a am da koy fàtte. jëlal sa lépp jox ko yàlla, kon dana la jox tuyaaba ju baree bari dana la ko jox. del jël li nga gën a bëgg di ko jox sunu borom, kon da nga tonawu mooy da nga am bénéfice bu baree bari. képp ku yéene aw yiw di ko def texe na texe gu sax. képp koo xam ne day yéene aw yiw ba pare di ko def texe na texe goo xam ne texe gu sax dàkk lay doon. kuy jaamu yàlla tey rafetal faw day am kóolute. del tuub waxtu wu ne, kon sa àdduna mën naa teey waxtu wu ne del sax ci tuub. soo ko defee sa àdduna dana teey, ndax sunu borom soo ko jéggaloo mu jéggal la, boo ko ñaanee mu may la. jëf yi gën a sax nag, jëf ji gën a sax mooy jëf ji nga xam ne moo gën ci jëf yi. kon rawatina nag muy jëf joo xam ne dafa dëppook sunna Yonent bi sallallahu taala wa sallam. kon jëf ji gën ci mboolem jëf ji mooy jëf joo xam ne dafa sax te dëppook sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sunu borom nag du nangu lu dul jëf joo xam ne daa dëppook sunna. kon dee ko gërëmloo ci topp ko moom yàlla subhaanahu wa taala, ci awe ko ci sunna Yonent bi sallallahu taala wa sallam. kon mbokk yi ni ñu ko daan waxee saa su nekk ñu ngi santaat sunu borom subhaanahu wa taala di ñaanal mbokk yi nga xam ne mbokki jullit lañ, rawatina mbokki taalibe yi, waaye mbokk yi nga xamante ni dañoo safoo seen télévision ma Fatul Bichri, rawatina seen émission bu am solo bii nga xam ne mooy Fajaru Bichri. ñu ngi leen di ñaanal suñu wax fekk leen ci jàmm. ñu ngi sant mbokk yi nga xam ne naka jekk dañuy topp émission bi di nu woo di sant ci tawfiix bi nga xam ne am nañ ko ci saa su ne ci jàkkaarloo ak ñoom di leen indil ay jàngale yoo xam ne lépp day duggaat ci lislaam, waaye lépp day duggaat ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. mbokk yi tey ñi nga ànd nag sunu mbokk sunu xarit Sëriñ Njaga Sekk, ñaan sunu borom defal ko tawfiix ak saadatu daarayni, waaye di ñaanal kilifa gi nga xamante ne mooy Sëñ Madiama, di ko ñaanal jullit ñëpp, di ko ñaanal murit yëpp, waaye rawatina ñi nga xamante ne nag li télé yi di bari bari dañoo safoo seen télé bii nga xam ne naka jekk dañoo wax ni sunu yitte mooy noonee ko borom ñaane woon ca téere ba, mooy képp kuy seetaan télé bi sunu borom defal la ko, te mooy waqul liyal yawma maqaamaati rijaal bila tazalzulin wa bashir bi nijaal. mooy sunu borom defal na maqaamam góor yàlla yi nga xamante ni martaba yu bari la nit ki jéggi door ko am, waaye sunu borom defal na ko ci seetaan suñu télévision bu am solo bi di ma Fatul Bichri. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mafatihul bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. mafatihul bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna.